13,81%. Ziguinchor 157%. 13,6%. ñoom ñooy ñi gën a mbir mi gën a laal. Ensuite nag ki ci topp mooy Sédhiou avec 134 cas. Non asafurla Sédhiou moo ci topp waaw. Tambacounda daa ci topp avec 100 cas Sédhiou 134 cas la am. yi nga xam ne moo di Kolda topp ci avec 91 cas. Dakar nag moom laalewu ci bu baax parce que topp ci sax mi nga am 7 cas ci mbir yooyu nga xam ne xew na muy 1202 cas ay jigéen yoo xam ni dañoo ëmb seeni at toll ci 12 à 19 ans ñu nekk ay élèves yoo xam ni dañ doon jàng. ñoom nag ñi ngi sàkku ñu jël ay matuwaay yu am solo ngir saafara boobu la mbir waaye teg ay daan adulte yi nga xam ni ñoom ñoo teg xale yi loolu. jàpp naa nag mbir la moo xam ne lu légitime la ngir ñu xeex parce que bu ñuy wax aussi am réew pour ñu développer ko dañuy soxla ay boroomi xam-xam te woroomi xam-xam nag xam-xam ñu ngi koy jëlee ci am njàng. xale jàpp naa ne xale boo xam ne mënoo yor sa doom koo xam entre 12 ngay am à 19 ans mënoo yor sa bopp mënoo yor doom donc li ñu war a gën a taxaw mooy fexe jàngal xale yi yar leen ba pare xale bu am 18 ans 19 ans il est majeur elle est majeur war naa mën a sëy bu dee choix wam la loolu moom yaakaar naa punition mënu ci am koo xam ne am nga 18 ans jàpp 19 ans bu dee sa choix la pour nga war a mën a sëy tu es majeur yaakaar naa may nañ la nga war koo mën a def mais nag xale boo xam ne day jàng entre 12 ans jàpp 17 ans yooyu noonu fan kan moo leen dembal loolu tamit question la quoi c'est-à-dire xale boo xam ni 12 ans la am jàpp 17 ans ñan ñoo leen dembal loolu lañ ko war a laaj c'est une question ndax dañuy am jëkkër seen jëkkër ëmbal leen wala ay ball puy de yu nekk ci mbedd mi rek ñoo jàpp xale yi di leen def naka su dul noonu parce que dëkk bi daa bari ay ball puy de yoo xam ni am sa lañ mel lu leen neex la ñuy def des ball puy de borom kurus gi moom tey du ma ko wax dara borom baax na mu zone bi tey du ma ko wax dara mais ball puy de yi ñoo bari ci dëkk bi c'est-à-dire loolu aussi jàpp naa état bu Sénégal war nañu taxaw bu baax a baax xool ball puy de ñu teg leen ci yoon parce que ñu ngi wax barki démb li xew ca Jambal le cas de Diary Sow koo xam ne dañ ko violé elle n'a que 12 ans ñu ko doon jéem a violé par daal di faat bakkanam ca Mbour am na cas bu mel noonu bu ñu fa doon dégg xale bu am 9 ans boo xam ne dañuy àgg ci kaw moom tollu diggante yaakaar naa cas boobu yéen ñëpp gis ngeen ko mu nekk cas bu doy waar. léegi tey bu ñu waxee ñu ni ci ñi nga xam ne ñooy jàng di ay élèves nekk ci école yi 1202 élèves ëmb nañ ci ñenn ñi ngi am entre 12 ñëpp sax ñi ngi am entre 12 à 19 ans entre 12 à 19 ans moo tax parfois aussi dañuy taxal ñi nga xam ne ñooy nekk ci wàllum diina di jàngale daara alxuraan aussi parfois dañu leen di taxal ci mbir yu mel noonu fekk yàlla xam na ni ñu nekk ci école yi ñu leen gën a dëng fuuf parfois sax dañ leen tuumaal ngir yàq si parfois da nga gis koo xam ni wallaahi nit ku seet la daaraam la yor di jàngale c'est-à-dire li muy def lépp amul dara lu bon loo xam da ngay def waaye day xëy sax benn xale dul mokkal mu door ko war a dara sax yaay ju tëral koy pexe indil ko ay jafe-jafe moo tax yooyu aussi kaa ñu ci war a tey bu baax a baax lii xew ci école yi gën a garaaw fuuf moo gën a garaaw fuuf fan yi rek maa ngi am benn information mu doon liir koo xam ni moom li gars yi naan muse ba Rachid naan maanaam toog ci classe bi ab xale ñëw sol si bu gàtt toog nga xam dama koy jàngal nee na génnal dem ñibbi nee na nga xam ne maanaam prof baa koy sàkku xew-xew yu mel noonu ñaata lañ ko fii dégg et pourtant du def coow comme bu daroon nit koo xam ne dafa yor daara wala muy yëngu ci wàllum diine ni mu defee coow waaye bu dalee keneen moom koo xam ne ci nasaraan si la yëngu garaawut quoi am problème coow li du demee noonu ñaari fan ñetti fan nga koy dégg jeex na mais bu dalee kuy jàngale alxuraan naan waaye daara yi kay mooy loolu sama daara dama fa yóbbu sama bu jigéen attends li xew ci école yi ñoo gën a bon de mais gars yi duñ ko wax loolu dama noonu naa ci taxaw rek lu ma maître naa ko wax le ministre de la famille et des solidarités même mun a